البرد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي مدح الرسول في محكم تنزيله وإنك لعلى خلق عظيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. Bokki ñuy suivre ci sen chaîne 3S Studio, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di ñëwaat ak yeen ci sen émission Al Burda comme niñ ko baaxoo. Tay nak ñu wara waxtaan ak yeen ci juróom-ñeenteelu buntu bi, muy neuvième chapitre bi, di wax ci at-tawassulu fi sayyidil wujud, da moy intercession bi Imam Busayri don def ci yaronte bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax ku nek xam na ni yaronte bi sallallahu alayhi wa sallam mom mo wax ni tawassalu bi jahi fa inna jahi 'inda Allah 'azim. Mom mo wax ni na ngeen di def tawassul ci sama barke ak ci sama daraja, ndax sama daraja lu kawale ci Yalla. Kon ci sens bobu rek la Imam Busayri don defé tawassul bi ci boromam. Mu wax ni ya rabbi, donc day def tawassul, kon khadamtuhu bi madihin astaqilu bihi dhunuba umrin bada fi shi'ri wal qidami. Ti teunk rek Imam Busayri dafa commencé def niñu tuddé regret, parce que dafa passé dundam di tag ak di liggéeyal ku ko jaru. Ndax ku xam Imam Busayri xam ni écrivain la won, wante rédacteur la won ci service gouvernement yamu bokkolon jamono. Mu melni na dafa regretté li ñu liggéeyal ñooñu, te ko tal yaron sallallahu alayhi wasallam nek fi, motax mu wax ni liggéeyal na ño nga xamanteni kët jaruko, mu jappé ko mu nekk comme péché. Kon nak mu ni ma ngi sakku jéggal ci wakkilu gi may wakkilu ci Yalla, wante ci tawassul gi may def ci sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndaxte ñaar yoyu ta moy service bi mu don def, ta moy servilité bi, servilité ak chiar muy poésie bi mu don defal keneen te yallul won, te mu jappé ko péché, mu ni loolu kat xëccina ma ba mengma ay million nga xamanteni kat mujj ga du neex ci man. Motax mu ni man daal boma dee misaal maa ngi mel ni hadyun minan naam, te mooy maanaam gàtt bu ñuy waaja rendi, ni ñu koy takkale lu koy indiqué wan ni moom kat dañ ko war a imolé, nee na kat man ak moom ñoo yam. Wante yamul foofu, mu ni ataatani ataatu ghayyas siba fi xaalatayni wa ma xasaltu illa ala alafaami wa nadam. Waaw, mu ni sama jeunesse lépp passé naa ko ci yu ñàkk fayda, te mooy di waayal ñu ko jarul ak di tagg ñu ko jarul, te yooyu yépp jural na ma ay bàkkaar yoo nga xamante ni ak ay regret yoo nga xamante ni yóbbu na ma ci musiba yu metti. Moo tax fa yaa xasaarata nafsin fi tijaratiha lam tashtari diina bi dunia wala tasum walam tasumi. Mu ni maa ngi woo perte sama bakkan ci commerce bi muy def, te mooy ni muy jëlee adduna bëgg koo jënde alaxira. Ndax ku lekk ku lir ci bindum suñu maam ba ca Touba, am na fu mu doon waxe naan ki nga xamante ni moo perte dëgg-dëgg mooy ki jënde adduna alaxira. Man baa nuuran bi duja fa sa yandamu. Kon boobu noonu baaxul. Wante
ki nga xamanteni tamit da fay jënd aduna ak al-akhirah day muni du ca jëlé luddul ak pertangé ci commerce ba muy def ak ci livraison ya nga xamanteni mom mo ca aju wante mu melni dafa ñakul espoir parce que malgré fi mu jaar yépp ak ndawam fim ko passé muni dal ku toll yalla nbi sallallahu alayhi wasallam ke suma ñëwé ci ëttëm sukku ci ay womam jox ko sama bakkar yi ma def man na ma ko sipil ci katunu borom bi motax muni in ati dhanban fama ahdi bi muntaqidin min an-nabi wala habli bi munsalimi wa muni bu fekente ni ñew na andi samay bakkar yaronbi sallallahu alayhi wasallam day donte ni mangi samay bakkar sama kolere ak mom du ma sa fecce ko wante tamit buum gi nga xamanteni moma jokale ak mom tamit nek na lo xamanteni du ma sa dox waye nak garantie bi limay gëna may espoir moy fa innani zimmatun aw fa innani zimmatan minhu bi tasmiyati muhammadan wa huwa afdal khalq bizimam wa muni tudde gi ma tudde yaronte bi sallallahu alaihi wasallam rek xana doyna yaakar ndax duñu wax ni wala yuhasabul jalil as-samad man ismuhu muhammadun aw ahmad ay wax ni yalla eulak yawmal qiyam du regle jambo nga xamanteni ahmad da tuddu wala mu tuddu muhammad kon man niñ ma tudde muhammad rek man na ci wakirlu basé wu ci ba xamni kon eulak malgré samay bakkar yalla man na ma djegal wante in lam yakun fil ma'adi akhidan bi yadi fadlan wa illa fa ya fa qul ya dallat al qadam waaw bu fekente ni eulak yawmal qiyam kat yow yaronbi sallallahu alaihi wasallam teew ci samay loxo orientement dugal ma al janna ta nga def ko ngir sa mbax wante defo ko ngir luma jëf man ndax mënumako ay mënu lol bu amul lay day xamal ni man wona sama tarxis wona sama tarxisu ndeggu ëlëk yowmal qiyam waye nak ah hashahu an yuhrim ar-raji makarimahu aw yarji' al-jaru minhu ghayra muhtaram muni jomu nako sax mom yaronbi sallallahu alayhi wasallam ëlëk yowmal qiyam jambi ñew ci mom ngir sakku nimbal ngir sakku kuko ramu yaronbi sallallahu alayhi wasallam diko dakh muni dedet sak magay upp na lolu yaronbi sallallahu alayhi wasallam waye wa munzu alzamtu afkari madaihahu wajadtuhu liqalasi khayra multadimi waaw muni bima takko di khalat ci tagla yaronbi sallallahu alayhi wasallam ke chala amé sauvetage ndax ku nek xamna ni imam busayri amon na ben febar bu ko dalon bo nga xamanteni ci barke yaronte bi sallallahu alaihi wasallam ci la wéré motax muni experience bo mo dund ak yow kat moma gem lo ni kon takko gi may takko dila tag bok na ci lo nga xamanteni man dama musal waye walan yafuta ghina minhu yadan taribat innal haya yunbitul adhar fil ikami wa muni yow sax li gëna neex ci yow moy loxo bu ñew talal la dila ñaan dimbal ah loxo bobu kët du bank mukk te dimbali woko ndax da nga melni taw te taw kët dina taw natal suuf wante dina fekk sax ay montagne yu kawé yo xamanteni amana ay xéra fa nekk sax wante man nako taw ba natalel ko kon bu kenn perdre espoir ci wakir wala bok ci daf tawassul ci yaronbi sallallahu alayhi wasallam ndax dara jam yatuna te ku nek xagnna ci xamna muy danel ci walan urid zahrat ad-dunya allati qatatafat yada wahirin bima atna ala hiram muni nak sama tawassul bimay def ci yaronbi sallallahu alayhi wasallam djumluuma ci def ko ngir am ca ben intérêt wante dama ko def parce que dama xamni dama ko wara def wante defumako comme na zuhair dan tagge hiram mu koy jox xaliss
muni man kat bobu taxuma jox kon ñu war ci jangé kon kuy tag yoon bi sallallahu alayhi wasallam waro ko def ngir di ca dund wanti dang ko wara def ngir lo nga xamanteni mom mo la dimbali ba nga am li nga am tay kon xamna lool mo nekkon suñu 9e chapitre ñu ngi jéggulu ci kaddu yi xamna jaxassona wanté lu ci leer rek ñu xamni barké yaronte bi sallallahu alayhi wasallam lu ci lendam tamit ñu xamni gatt fasaha la ñu ngi leen di jéggulu bu baax assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh al burda